di seen lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné si lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu si maam. auzubillahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen siyaare waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Abdou Halim Diène mu maam Seysa di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi tam wér waaye di siyaare bu baax sëriñ Abdou Kébé Diène mi nga xam ni moo fi toog jotaayu Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér tey jii ñoo ngi fii ci dëkk bi nga xam ne ci mooy Touba Ndiéné Ndioum di dëkkub Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène ci bis bii nga xamante ne ci la ñuy sant jàmbaar jooju di Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène ñu toog ak kenn ci magi murit yi Baye Ousmane Diba dañ koy jox rek mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci liggéey bi. jërëjëf yow mi wax loolu Cheikh Mahamadou Lamine Diène ak ngóoraam ak njàmbaaram ak lislaamam ñu nekk fii di ko roy li ma ci wax nag jërte bari ndax Cheikh Mahamadou Lamine Diène mu ne léegi ay jalooreem kenn mënu ko wax ci àdduna waxuma nag di ca wax lu bari te nu nekk ci ay yite wandi ay xat-xat noo ngi tàmbalee ci daaray Maamoor képp ku la mën a wax leneen lu ci daaray Maamoor foofee lañu daan fekk moom ci boppam wax na ma ni daaray Maamoor mboolem kuréel bii li fi wuyoo jenn moo ko moomal boppam borom jenn ci boppam ba mu koy yebal ca Tuubaa ñeen ak mbarga mu ni ko jenn foofu daal sori mu ni ko Mat Lamin danga toog ba yàgg ngay xëyee fa sa barab yenn ci sa barab boo ngoonee nga gonte waat fa fanaan si waat sa barab nee ma keroog ba mu yëkk boobu ma ci néeg sañ sooy la ni cay borom gis bu sori ba de waxal na ma lii moom ci boppam fukki fan ak juróom lan daan wax saa gi ngaa yàgg fu ngeen fi liggéey bu ngeen geesoo di ngeen ma gis bu fukki fan yàgg juróom loolu la nekkee ak noonu ba gisatuñu ko yal na sax ci di ko liggéeyal li fi noo ngi dund soxla wu ñu lenn lu dul Cheikh Mahamadou Lamine Diène xoolu nu kenn nit mbaa mi yaakaar kenn ku dul Cheikh Mahamadou Lamine Diène ndax dañoo wax ne ku sa yaay ayee de doo fande nun sunu yaay ayee no Cheikh Mahamadou Lamine Diène daanañu wax Baye Modou Fall Gaye moo nekkan Ndiéné moom la ko waxoon mu ne nuy déqi di déqi mu topp ci noonu ànd ak Baye Diouk maam Ibrahima Diène ba nga xamante ne mi nga xaw a naaj ñu ne ko sang bi dina mi ngi naaj de mu ne ko mu nuyu geesu Baye Modou Fall ne ko saa gaay yi njum yi joxoon ma leen la Sëñ Tuubaa joxoon ca Jolof mu daal di ne ñun ñëpp ñu bokk toog di ko déglu mu ne nu falaa taxaf taxadadunoo faqara in rumta min rabbi libaadoo faqara mu ni loolu yi de Sëñ Tuubaa moo nu ko joxoon ca Jolof moo nu ko joxaat ca daaray Maamoor muy woy woowu woy woowu mi ngi nu wax ni képp koo xay yaa ngi bëgg ngërëmal yàlla de bul ragaluk ñàkk bul ragal tilim bul ragal fenn bu soobee yàlla loolee kon day danga am ngërëmal yàlla loolee Cheikh Mahamadou Lamine Diène moo nu ko joxoon ca daaray Maamoor daaray Maamoor wax nanu ni lépp loo xamante ni liggéey ngeen ko fi maa nga ma joxal leen Sëñ Tuubaa boo ëllëgee de o maa ngi yéen wenn lay lu ngeen ma liggéeyal mbaa ngeen jox ma ko joxal naa leen ko tegal naa leen ko ci loxoy Sëñ Tuubaa loolu it waxal nan ko loolu doy na dal na xel loolu na wéttal Touba Ndiéné gii nu nekkit man mii toog nii di wax ak yéen de keroog bàyyi tàggu si bëgg liggéey si waat Touba Ndiéné dellu si waat njum baa ñëwee ba toog la ma daal di nettali saay tànk te waxaguma ko dara ma daal di ni ceel soxna Faatu ndey Sëñ Kebe mii fi nekk tey booba ma nga fa toog maa ngi moom ak yàlla rek mu daal di ni ma Ousmane ma ni ko jenn mu ni ma dama bëgg bu déwénee bu nu yeggee lu leeg jàmm danaa la boole fukki tërbiye ak ñaar ñu nga gay sañ ci wat ñum te booba fekk ne looloo ma tax a nu jóg soxna Faatu ni ko xanaa jenn da nga koy wàcce man ma mere ko lool ndax booba liggéey Cheikh Mahamadou Lamine Diène rek moo nekk ci man musuma soxla aw jàng musuma soxla lenn jëfal ko rek laa soxla woo muy Touba Ndiéné gii nu nekk tey
Touba Njende gii nu nekk ba tey la mu nu daan wax ca daaray Maam Mor de moom la nu waxaatan fii bi mu fi ñëwee danoo wax ne ni fukki fan ak juróom yu ma am bu ngeen geesoo see gis ma noonu la fi nekk ak nun ba gisatunu ko yal na sëñ Touba fayal na ko te fay nu nawet sëñ Touba ngërëm la mu ko waxan ni ko am yow mi di taalibe yal na nu tàbbi see ci loolee ci barke Cheikh ma Lamine Diène mi nu yaakaar nekk fii tey nekkal ko fi nee naa leen man ne li fi maa ngi dund maa ngi Touba Njenne bu may dee dong lañ ma fi jële yóbbu ma Touba soxlu ma feneen ba keroog li fi maa ngi noyyi saa noog yi di demee ko ñëw may man dara lu ma man mbaa ma xam ko Cheikh ma Lamine Diène rek soxlu ma dara yi kenn kon nag loolu it maa ngi koy sant Cheikh ma Lamine Diène ak dolli ko sant cant goo xaay amul lu tàmbalukaay amul lu yemuwaay di santaat saa borom ti ñaan seen Muntaxa yàgg fi lool ak képp kuy nag moo liggéey sëñ Bamba dellu di ñaan sëñ Cheikh Alim sëñ Abdou Salaam yàlla nañ fi sokkorloo ni asamaan ak suuf ca barke bi Cheikh ma Lamine Diène seenu yàgg fi de mooy suñu njëriñ loolu it maa ngi koy ñaan bu baax maa ngi koy diis di ko ñaan Cheikh ma Lamine Diène di ko ñaan saa borom maa ngi ñaanit nag képp taalibe li ma yéene ci kër yi borom doomi borom jenn yi penc li nga xay mi ngi fi penc mi doomi jenn borom jenn fu mu fi nekk yal na taxu ci penc maa ngi ci am yaakaar nag lool ndax ki nga xamante ne moo yore liggéey bi de nee na ma lii Sénégal foofu soxla woo ma defal la ko ma ne ko sa ay yitte de man mooy borom jenn rek foofu doomam nekk penc nekk fa de dafa nekk mu ne ma bu soobee yàlla danga ko am loolee nag ba tey maa ngi koy diis saa borom mi nga xay mooy waayudul xaar moonu bind te kenn bindu ko moonu moom te kenn moomu moonu am te kenn amu ko nun waa Njenne ni fu nu toll nun ñëpp dañoo war di baase di sant ma di sant borom Njenne borom Njenne de kenn nga ñëw ko ci yoonu sëñ Touba loola nag sañet na ko wax foo xamante nun ñi dong noo fa nekk ndax am na ci kàddu yoo xay yet foo koy waxee dinañ doon waa Njenne dong kenn am na ci yoo xay kenn du ko nettali loolu daanaa ko fekke fi sëriñ bi boo mosa nar am lu mu bëgg a wax bëgg nu ko wax da daan geesu ne lu mu doog a fi nekk mu ne nu ko waaw di jenn mu doog a wax kàddu yooyu kon nag noo ngi sant ak di sant Njaga Saar mii nga xay indi na fi kiit mu waaxu ba ñëw ba fii ah nu toog nii di wax ci kaw jàmm ci kattanu yàlla mi nga xay moo nu dimbali ba tey nu nekk ci di wax lii ndax mën naa lépp suñuy xel nu fàtte woon lu baree wante nag man maa ngi sant Cheikh ma Lamine Diène keroog ba tàbbee ci loxoom ba fii ma toog day fu ma jaar mën naa koo nettali gaa yu ma àndala nit mën naa la ni diw ak diw di laa àndalan ci liggéey maa ngi koy tàmbalee ci bàyyi ma seer jaare suñu jàmbaar ja ma nga tàmbalee woon ci sëñ Touba ba mu gisatul sëñ Touba mu topp sëñ Modou Moustapha ba gisatul sëñ Modou Moustapha mu doog a ñëw ci borom Njenne maam Cheikh Issa jëmm joojee jëmm ju baax la woon ñu nangoo liggéey Cheikh maam Cheikh Issa ba seey ci suukar ni seey ci am ndox daaraam ak suñ daara jaa nekkan Baye Modou bu yoroon ma de kilomètre dong la toll woon saa bu ma mos a ja liggéey ba wàcc bu dee doonte wenn araf laa fay amit ma dem xam lu ji ko fa loolu lépp maa ngi koy sant Cheikh ma Lamine Diène kon nag jërë ngeen jëf yi nit maa ngi leen di sant ndax yi tey daa bari te bis bi daa xëy xat lool kon nag jërë ngeen jëf yow it waaw kay jërëjëf Baye Ousmane mu mel ni xam naa ne kon sancub daara Maam Mor kon daa jiitu woon sancub Touba Njenne wala daara Maam Mor mbagee ne Touba Njenne juróom-ñeenti at noo ngi am juróomi at daara Maam Mor Cheikh ma Lamine Diène jële nu fi yóbbu waat nu Njenne Lagan ban fa demee noo nga fa am yenti at ma tàggu Cheikh ma Lamine Diène mu may ma ci ndigal ma ñëw ñu sanc sibaat fii di liggéeyal sëñ Touba Bamba kon nag magee ne ko juróom-yenti at to daara Maam Mor magee ne fii juróom-yenti at juróomi at yan fa man ak yenti at yan am Njenne Lagan fii war naa nekk ci juróom fukki at ak juróom-yaar ci ren lee mu am juróom benn fukki at kon nag jërë ngeen jëf noonu de moom noonu la demee ak yeneen yoo xam ndax bis bi daakat mënul na wax yëpp jërë ngeen jëf waaw koy jërëjëf ñu dalaloon ki kenn ci magi murid yi Baye Ousmane Diba ànd nag Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène ñu sanc dëkk bi
bañ ko sancee it dëkk bi yàgg na lool ndax ni mu ko waxee léegi rek léegi moo am juróom benn fukki at kon kenn ku nekk xam na ni loolu yàgg na mu àndan ci ak ay mag ñu baree bari ak sëñ Bara Diène ñu sanc dëkk bi kon ñu ngi koy jaajëfalaat baax a baax moom mii ñu toogal am na ngërëmal Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène kon yal na ko suñ borom gën a dollee guddal aw fanam te wéral ko te yàggal ko fi bu baax a baax te mu sax ci liggéeyub Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène bi kon ñu ngi leen di jaajëfalaat baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Ndiéné Média TV site bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi ñuy liggéeyal maam Cheikh Issa Diène ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax ñu nekk fii ci Touba Ndiéné Ndioum ci bis bii nga xamante ne ci la ñuy sant jëmm ju tedd jooju di Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène di leen jox rendez-vous xam naa ci kanam tuuti rek ci geneen kilifa incha allah. di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si maam